rapport IGE la li ñu sàcc ci réew mi ay milliers de milliards ay rapport IGE rapport Cour des comptes Assemblée nationale mu see yëngatu. man dans ce dossier là man maa bind procureur xam nga ku bind procureur commission d'enquête parlementaire amatu fa parce que commission d'enquête parlementaire su paree day dem joxi procureur wala. kon yi ñuy def ay yëfu tappale la foog ni mun nañ yàq sama campagne man dama leen uy jiwul ndax aw ma jot. je suis candidat dans une semaine élection yi commencé du ma leen uyu du ma wax ak ñoom man procureur laay uyu saa su yàgg d'accord rek ubbi sama plainte bis bu ubbee sama plainte nag naa dem ba foofu ne ko Mamour Diallo ak ñi mu àndal sàcc nañu 94 milliards. je l'ai dit et redit sama meeting samedi passé rek place de l'Obélisque wax naa ko. def nañu seeni montage te c'est pas du gulet nag ndax yàgg nañoo sàcc Mamour Diallo ay rapport IGE épinglé na ko mi ngi fii ci titre Bertin. ay sàcc lañu ci la ñu dëkk. sàcc nañu 94 milliards u réewu Sénégal. naxanteeg ab banque ba banque bi fay leen 46 milliards yi. du doon sama plainte yi bi ma déposé reliquat bi fay nañ ko bu yàgg. loolu la ñu bëgg ñu goxi ko delloo ko askanu Sénégal te loolu du dossier assemblée dossier tribunal la te man saisir naa procureur. su procureur nag Macky Sall ne ko bu ci wax bu ci tudd parce que mi ngi protéger ay nitam loolu suñu yoon nekkatu. kooku mooy Ousmane Sonko di njiitu Pastef